أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bismillahi rahmaani rahim seen mbokk la Bàcci Touré ñu del siwaat ci sunu ñetteelu jotaay sunu ñetteelu xasida ci tagg gi ñu tagg Serigne Touba Xaadimu Rasuul xasida gi nag ñu ngi ko way ci Bahru Basit di ci tagg Serigne Touba waaye xasida gi nag li muy melal mooy génne gi ñu génne Serigne bi yóbbu ko Gabon jaarale ko Ndar di ko naqaral jaarale ko Ndakaaru di ko naqaral waaye jaarale ko ci réew yi Afrique yu bari di ko naqaral xasida gi foofu lañ ko jëmale bismillahi rahmaani rahim 18 safar teertu leen mooy bis bi am doole sunu sëriñ Sayxuna ci lan ko jaay doole 18 safar teertu leen mooy bis bi am doole sunu sëriñ Sayxuna ci lan ko jaay doole génne ko nag far këram tas waa këram metti na fab tuuma ya teg ko te teg ko ci doole niroole ko Amadu Sayxu baa mi fi woon ak Seex Omar Fuutiyu wanoon na leen doole yi tuuma nag lan ko teg fa néegi Ndar atte ko jël gaynde nag boole ko jëmam ja ngir doole saax-saaxe ko foofa Ndar xañ koy xaqam ak wér ñu fab jëmam yóbbu ko Ndakaaru ngir doole ci néeg bu ndaw buñ tabax ay paaka ak yunu gaw dal di ba max nag ci biir tey wane seen doole bisub keroog dafa woor lu jiitu dog la kaawoo bi lépp tubaab ak bon yàllay ki xam doole keroog la gis sunu maam Jaara Buso Poroxaan mu koy defal dik ko ñaax yàllay ki xam doole keroog la gis sunu yonen borom mi din makkata leeram nga it di ko ñaax min def xamul doole Ali Imran Baqara la doon nafar di béeral xalaat keroog Hamsatu rayam nga ngir doole ñaari bu dem fa Dakar bëggoon xolam di jihaat sunu bu yonen tere ko yàllay ki xam doole ci lan ko fab yóbbu ko foofee Gabon naqaaral jaar nan basam wàcce ko lii lépp jaay doole Konaakiri nit ku bon ñu foofa ngir naqaaral keroog ca gaal gële yéeg nan may ki xam doole say taalibe di la jay nga foog na yow dara nga lii daal la doon wax keroog di jéema jaay doole ñu romb nag Lomé daal jaar ko tunu wàcce ko dem naa fa man Bàcci mi lii lépp jaay doole dem naa basam fam ne woon portunu woo ku tuunu ku dem barab yi ba gis doo bëgg a jaay doole ngir romb nañ Kabinda romb ko boo soog a dugg réewi Gabon li lee daal buur lekk xam doole foofee Gabon sax na fa 7 ans juróom ñaari at nee nañ matul manki na lii lépp jaay doole maa yomba nag ñafa dem ngir yéemu nan ci Xaddiim lëndëm këris li lee daal lii lépp jaay doole wii wii itam ñafa dem ngir yéemu nan ci Xaadim ngir yoo yëgee na mu mel lii lépp jaay doole wiir wiir itam ñafa dem ngir yéemu nan ci Xaadim ngir yoo yëgee na mu mel ngir lépp jaay doole jaraama dam yaa di mbër jaraama yaa amee ngor yaay gaynde ñun ñoo di muus musoo di jaay doole baxin jërëjëf billaay amee nga liliwaa baxin jërëjëf musoo di jaay doole yow fi nga jaar ku fa jaar ñu xëy tagge ko mbokam te yaa fu soo jërëjëf musoo di jaay doole yaa am ngërëm Amadu yaa am ngërëm jërëjëf jox nañ la tey li fi ne ba jox la ay doole 18 safar teertu leen bis bi ci rëy li fi nun sunu sëriñ Sayxuna ci lan ko jox doole 18 safar teertu leen bis bi ci rëy fi nun sunu sëriñ Sayxuna ci lan ko jox doole 18 safar teertu leen xam ay ngërëm yu kaawe ci leen amee li fi gën ci lan ko jox doole xeewal yu doy ay ngërëm na dal yónneen ña ko wër ak saaba yam xandaloon bañ xëy ko jox doole masamba yow taxawal ta doon murid bu dëggal tey muslu yit ñi fi bon dëkkee di jaay doole allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم